Towards that, boy deka bida fa bari niti sona. So buye yo ka price chobi niti dun chop. Mota deka bangi miti niti age red, niti age sajante. Nga fong ne kom sajante buhununu kom nen la ni. Boy ku chop besur am balance mo hamne yang ku tiesa pos fong. Mata nga dem sajante. So digi niti di sajante wala di reye pur am 50 di. Boy nga disko hamne den kotero jam ko jam yu miti sika yu miti. Dera warun ko lulut ibe na tau di wala tau fa fam ga. Boy amun fenen fung ko dem ame. So ko deme uti nyula disturb, disturbance bangi bari ham. Boy yang itu. So, wow, lulu nunu warden ko pre price control. Tadi yang am GRE for example, GRE right now, GRE. And whosoever either GRE wala ports or everywhere kom tax yang iyo ko, tarif yang iyo ko. Boy, danga jis ko hamne mu yeli ge GRE or ports wala whatsoever sector Gambia. Ko hamne salary am 15,000 bu correct sa wala 20,000 ko de am. Borom am da fla tegal within 2 years 3 years boy ko ko mula tegal I ñaari tax ñetti tax yo xamne ñu ngi jaagaro be na Johnson te ne gunde badi bulam ko dem jinde wala kerewan wala basse wala banzande comme si bir temps fi bijulo serakunda fofu nga gisé sen tax ya ngeen bokande bro ko xamne salary am I 15,000 wala 20,000 ndiga bi ana ñu ndeñ do fana do fuñ di ko xamne salary am 15,000 mudul ko 50 day 10,000 nga ne ka di receive salary wala 15,000 we admi su demé be jeex lolu ñaata la 10,000 su do lolu nga ne ka di receive salary sa basic salary sa 10,000 yo admi su waré dem be jeex yo koku non 120,000 mo ko koku su waré ligé 2 years 3 years lolu ñaata la 360,000 3 years koku lolu la denja su fekké né du dé chop su dé 10,000 la dé receive 360,000 mo sam fa ñetti ta ana yo lolu fu am ba diga bir ñu ngey chapa lolu nonu police ya ngi ko chapa ñepp ñu ngi ko chapa yo xam nga ne job kadi jaar yi wala job kadi sport waxuma la ñepp waxuma la ne ñepp non lañ nekkari def de wa dama la ne majority bi lolu mo fa nekkari daw te diga bi yeb xam nañ ko ko xamne mu ngey job port wala jaar yi wala whatsoever sector bo xamne baax bi fofu la nekkari fulul lolu mo de happen borom am 2 3 years sampana ta def na lolu lolu jëna na imoto yo xamne ñuy wot 1 million dollars diga bi ñu ngi ko xam ñun ñepp xam nañ ne ki suñ baax bi la nekkari pati ni di si yomundo yi Dakar yi fenen ak fenen di pati baax bi amu ma hay ni comme lolou nonou ñun ñepp ñu ngi ko gis xamna ne ñoo nekk sa jakkat yi koku non xam nga ne yow dofulo jine jappu la yow police bi xam nga ne koku non dafa sa jakkat ci dekk bi ñu la demulo enquête koku lu wa demulo ko kiss kiss amuñ time yu ñoo ñu non de comme bo yo xamne 5 taw ak 2 taw ak 200 lañ nekk ri sacha bo yoy lañ dey paquete yobu len ci tebi bay len fofu nonou ñoo xamne nak ñu ngi sacha ci millions yi ñoo ñu kenn du len dey paquete ñoo ñu kenn du len dey disturb de because one lu dey happen moy man ma ngi sacha ci millions yi nekku ne suma ko sacha ci man rek la dey jaar man suma sacha ci millions bi maybe ben commission na police bo xamne koku tam joxna ko 100 taw joxna manager bi 100 taw joxna director bi 100 taw joxna kenen ak kenen ko xamne mu ngi liggé fenen ak fenen ño xamne ñoo ñu wara ñoo ma mëna ñoo enquête ño xamne ñoo ñoma wara ñoo kiss kiss yo fan nga amé sa millions yi ñoo ñepp fatana sen gemeñ yi kan mo ma kiss kiss so dika bi lolu boko na ci lo xamne mu ngi over tardé lo dika bi dama understand comme lolu ngi over disturb dika bi and it's very true ñu gam ya bi ni dafa over crop